وليهب بالحج دون سلسلة من كالمنى بخير آي منسلة وصل يا قافد ولتسلما على الذي به جلوت السلما واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا وهب لي الفتح ويسر العلوم لي وسدني منك علما يا عليم واجعل فؤادي قسينة العلوم النافعات إنك المحتي العليم واكسف بقتي ما اختفى من العلوم أنت الخبير والكبير والعليم لجمع جميع ما تفرق لدى قتي من الخير والصفى الخلدا بكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gannaaw ba yëkkatee bayit yu tedd yooyu nga xam ne ku ko dégg rek xam ne xasida yi noonu lañ amee doole noo ngi sant yàlla ci mboolem xaaji cant yi te julli ci sangub sangi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne fépp fu aw mbooloo moso jotaay ba seen jotaay ba jeex te julliwuñ ci moom pertanga képp la leen di jural ba lëg yomal xiyaamee donte bokk na ñoom ñëpp tàbbi aljana dina yu bokk yëpp di leen ñaanal tawfiix di ñaan suñu kàddu fekk la yéen ñëpp ci jàmm mu mel ni démb bi ñu ñëwee ñi ngi daanee ci waliyahab bil hajji duuna salsala min kal muna bi xayri ayin munsala ba tey rek muy boole ñaan ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax démb waxoon na leen julloon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy arabiyan mooy kojub arab mooy àllam dell tagg ko ne mooy ku tedd ki mooy tànneef yi dell taggaat ko ne mooy ku sell ki mooy ku ñu sellal ki mooy tànneef yi ba tey waaye dal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i ay sahabaam yépp ak képp koo xam ne rek suñu borom tànn na ko sàkku na ci yàlla mu julli ci moom ñaanaat suñu borom mu may ko ci barkeb suratul ajji ci lu benn rëng-rëng nga xam ne toujours ni mu leen koy waxee rek li muy ñaan ci saar yi day dëppoo li nekk ci biit saar yi mbootum saar yi xam nga ne bu ne doona salsala mi ngi junji yaa ayyuhan naasu inna salsalata la alquran wax kon moo tax Sëñ Tuubaa ne waliyahab bil hajji doona salsala kon moom baat boobu la ci soxla maanaam baat bu rëng-rëng bi mi ngi ci jublu suñu borom may ko ci barkeb suutul haj ci lu dul rëng-rëngi xéewal yu bay ko ci moom waaye ak rëngi-rëngi bis penc ak rëngi-rëngi adduna yëpp day dal di dugaale ci biir ñaan gi maa ngi lay ñaan nga may ma ci barkeb suuratul ajji ci lu dul benn rëngi-rëngi bi ci gën a métti mooy rëngi-rëngi bis penc rëngi-rëngi adduna am na maa xat ma daa min tasal suli ca nam ko waxoon ca muqaddamatul am daa maha xablohoo maa xat ma daa min tasal suli yow de far nga ci lu jiitu woon rëng-rëngi mooy tubaab yi ki doon jël si di ko yóbbu ci géej ga loolu ay xew-xew la yoo xam ne ku ko dégg rek da nga tiit moo tax ma tuddee ko aw rëng-rëng moo tax mu ne far nga ci man lu jiitu woon loolu ak cant la ci ay rëng-rëng mu ne maa ngi lay ñaan nga may ma ci barkeb suratul aj ci lurut benn rëng-rëngi miin ka tukkee koo ceew almuna ay xéewal waaye nag bi xayri aayin maa ngi lay ñaan nga may ma yiwi aaya alquran yëpp tout le monde aaya alquran yiw ya ca nekk suñ borom la ñaan may ko ko loolu moom suñ borom nangul na ko mun sala aay yi nga xam ne yu ñu wàcce la muy wàccuk détail tansil bu ko arab waxee alquran ku nekk xam ne ne bu koy junji danaan nasala alaykal kitaab loolu mooy wàcc boo xam ne du wàccu mbëmbëstal dañ koy wàcce par étape dañ koy wàcc par tuuti ba lépp dajee bu dee téere yu ñu fi njëkkoon nag yu demee ni Iisaa Muusa Daawuda noonu nga koy toppee Ibrahima seen téere yëpp dañuy wàcc benn yoon wàcc mbëmbëstal la moo tax alxuraan ñoom du leen tuddee nasala waaye bu ñëwee ci alxuraan da ngay dégg mu ne nasala yunnasilu kon mat na bàyyi xel mu ne min kal muna bi xayri ayin munsala kon te ñu war a dalee wa salli yaa xaafidu wal tusallima ala allazi bihi jalawta sullama mu ne yow suñu borom wa salli yàlla na nga dolli xéwal yaa xaafidu yow aji suufel ku la sob ji maanaam baat yi boo ci firi rek da nga koy firi ci coob rek yàlla ndax benn bu ci nekk baat yi muy turu yàlla da koy defee ci coob rek ni ko soobee kon boo ne yaa xaabidu yaa baasitu yaa xaafidu boo ci firi rek mooy dang naan yow mi aji
suufeel ku la sopp yàlla nañ ci yàlla musal. nga xam ne raafi'u dañ ko jot ci kanam ñoom ñaar. raafi'u safaanam mooy xaafidu yàlla mooy yëkkati ku ko sopp waaye mooy suufeel ku ko sopp nañ romboon xaabidu ak baasitu yàlla mooy ngëpp wërsëg ku ko sopp waaye mooy tàllal wërsëg ku ko sopp kon mu ne wasal yàlla nga doolu xewul yaa xaafidu yow yàlla mi aji suufeel ku la sopp noonu nga koy firee moo tax Sëñ Tuubaa ne darajati taxloo walay sa tan xafil wa man naxa minal wara xaf di xufit nee na sama daraja yëkkati ko na yéexloo nga xam ne day kawe rek darajati taxloo maanaam loolu mooy day kawe rek taxloo ci arab mooy day kawe rek du wàcc sama daraja day kawe rek ci yàlla waaye ak a neexoon ni yàlla def ay nitam ñi ay xaritam nit ñi nangul leen ko waaye koo xam ne yàlla ko yëkkati yow kenn yëkkatiwut la kenn tonqumut la ngay kañaane koo xam ne yàlla yëkkati na ko bis boo xëyee sa xol di gën a dee di gën a dagg loolu mat daa bàyyi xel mbokk yi ku yàlla yëkkati gëmal na yàlla ko yëkkati yow yëkkatee guñ la nangul ko nuñ ko yëkkatee Sëñ Tuubaa neen darajati tax la walay sa tan xafil wa man naha minal wara xof di xofit képp koo xam ne jublu na ma ngir bëgg maa suufe rek suñu borom gotti ko suufeel ko mat naa bàyyi xel moo tax ma ne wasal yàlla nga dolli xewal yaa xaafid yow aji suufeel ku la soob waaye wala tusalima ta nga dolli wóolu alallati ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne bii ci darajaam jàllawta ci nga dàqee jàllawta mooy wuññi rek waaye dàq la ci namu dàq ci nga dàqee a sullama mboolem lëndëm bi mu ne yàlla nga dolli xewal yow yàlla mi nga xam ne yaay aji suufeel ku la soob waaye maa ngi lay ñaan nga dolli wóolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci darajaam ci nga dàqee ci nga wuññee mboolem lépp loo xam ne xeetu lëndëm xol lépp loo xam ne lëndëmu kéeféer la rek nee na ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallah ci la ko dàqee ci yàlla mu ne alal si yàlla nekk ci yonent bi nga xam ne bii ci darajaam jàllawta ci nga dàqee yow yàlla asulama mboolem lëndëm yi mu ne ay li ma ci namm kaasifil kurab mooy aji wuññi njàqare ji moom yonent bi kurab mooy jamxo bi kurab bi mooy jamxo rafi'u rutab mooy aji yëkkati daraja maanaam mooy ku yëkkati ku daraja ji waaye ku ko topp itam mooy yëkkati sa daraja kon rafi'u rutab mooy aji yëkkati ku daraja ji moom yonent bi yaa man yow yàlla mi nga xam ne bii ci darajaam ju tedd ja ju màgg ja katab ci nga dogalee katab ci nga bindee kaw nii sama nekk man Sëriñ Tuubaa xadiimuhoo di ko koy liggéeyal loolay raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadiimuhoo wa abdullahi nee na ñaar su yonent bee ko sàkku ca yàlla ma doon xadiimam waaye doon abdullahi xam nga Sëriñ Tuubaa li gën a yéeme nag Sëriñ Tuubaa dafa mat a bàyyi xel ak ay mbindam di ko jàngal